تلقاه مني كل روح مجرد صفا وقت والأمر غير مريد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. رضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ñu ñëw firi benn lettre boo xam ne moom la Baye Niass wax muy lettre boo xam ne dafa am solo lool. Baye Niass dafa ne ixwaani wa jiraani wa quddaami wa shababi baada salaam اعلموا بأني ضامن لكم أن تفوقوا أقرانكم في العلم والمعرفة والغنى والسعادة الدارين بشروط منها ترك اللهو واللعب مطلقا واقتفاء آثار الصالحين والعمل بما عملتم على قدر طاقتكم والمحبة بالطريقة وأهلها واقطعوا ما بينكم وبين أعدائكم وقفوا على ساق الجد في كل ما أمركم wasalaam fa tawbatukum maqbula wa sa'yukum mashkura. maa ngi dafa ni maanaam ixwaani yéen samay mbokk wa jiiraani ak samay dëkkandoo wa quddaami ak samay ñi may liggéeyal ñi nga xam dañ may xidmaal di ma liggéeyal wa shababi ak samay ndaw baada salaami ginnaaw bi ma leen nuyoo ci nuyoo bi gën a tedd mooy asalaamaaleykum wa rahmatullah. i'lamu maanaam xam leen ne na ngeen xam bi anni naka man daaminun lakum warlul naa leen ci yàlla an tafuuqu aqraanakum ngeen raw seeni morom fil ilmi ngeen raw leen ci xam-xam wal maarifati ngeen raw leen ci maarifa billah wa darajati ngeen raw leen ci daraja yu kawe wal ghina ak am koom mu bari wa saadati daarayni ak texe àdduna ak àllaaxira. Baye Niass neen yi yëpp warlul naa leen ko waaye nag ci kaw bi shurutin minha ci kaw ay sart yii boo leen ma ko defalee rek warlul naa leen yi ma leen wax ci kaw. sart yi mooy lan? Baye Niass neen minha bokk na ci sart yi tarkul lahwi wal la'ib bi bàyyi fo ak foontu maanaam bàyyi fo ak fowantu mutlaqan maanaam ci joyal nga xam ne doo xalaat fo doo xalaat fowantu. Baye Niass nee na bi maanaam tarkul lahwi wal la'ib bi mutlaqan waxtu boo leen bàyyeekoo ci loolu bu pare bokk na ci sartam ñaareel bi waqti faawu athari saalihiin ak gën topp jeexitalu mag ñu baax ñi. saalihiin commencé ko ci saxaaba yi ba suñ jamono tey jii wala suñ jamono ji suñ mag ñu baax ñi ñun ñëpp dañ ciy dugg waqti faawu athari saalihiin ngeen topp jeexitalu nit ñu baax ñi. troisième bi mu ne wala amali bi ma amiltum ala qadri taqatikum wala amali ak ngeen jëfee bi ma amiltum li ngeen xam ala qadri taqatikum ci seen kem kattan lépp loo leen xam ngeen jëfee ko seen kem kattan. maanaam dañuy wax ni yonent bi dafa wax ni képp ku jëfee li nga xam yàlla dana la xamal loo xamutoon. xam-xam bu ñuy jëfee dafay indiwaat beneen xam-xam waaye nee na ngeen jëfee tamit li ngeen xam seen kem kattan nag. mu teg ci wal mahabbati bi tariqati wa ahliha mooy na ngeen bëgg tariqa Cheikh Sidi Ahmad Tidiane bi bëgg tariqa bi wa ahliha ak ñooñ tariqa bi. loolu nag lu am solo la bëgg tariqa bi nit ñi nekk ci tariqa Tidiane yëpp mën naa ne bëgg nañ tariqa bi waaye lii nga xam ne mooy problème bi bëgg ñooñ tariqa bi waxoon na ko ci ruhul adab muaziman li ahlihi jamia la siyama alxaasatukum mutia ñi nekk ci tariqa bi yëpp na nga leen màggal rawatina ak ñi ci am ay jagle. kon mu waxaat ko ci lettre bi na ngeen bëgg tariqa bi ak ñooñ tariqa bi. Baye Niass teg ci ne waqta'u ma baynakum wa bayna a'da'ikum waqta'u na ngeen dagg seen relation ma baynakum ci seen diggante yéen wa bayna a'da'ikum ak seen diggante ay noon. mu ne nit koo xam ne fa laa noonoo mu wóor la ne kii ci lu baax la noonoo te moom du la fekk si ci mbaax googu mukk ay dégg te yow mënoo ko fekk ci mborom googu noonu li nga xam ne moo lay may jàmm rek na nga dagg sa relation ak moom ay bu ko defee nga bañ koo gestu continuer ci li nga nekk rek yow. ay nee na waqta'u na ngeen dagg
maa baynakum seen diggante wa bayna aadaikum ak seen diggante yéen ak seeni noonu mu teg ci ne waqi bokk na ci sart yi ba tey waqifoo na ngeen taxaw temm ala saaqil jiddi maanaam ci taxawaayu jiddu mooy góorgóorlu fii kulli ma amarakum ci lépp li leen digal la leen yàlla digal na ngeen ci taxaw temm pour jëfe ko mun wax leen digal yi tamit tere yi ci la bokk lu mu leen tere tamit na ngeen taxaw temm ci bàyyi ko ne soo leen defee loolu rek danga dégg warlu naa leen yi ma leen waxoon ci kanam bi may commencé ci lettre mu ne wasalaam fa tawbatukum maqbula wa saayukum mashkura mu ne seen ak tuub nangu nañ ko yaa ngi dégg seen ak dox yaa ngi dekk na loo xam ne mashkura luñ sant la ci yàlla asalaamaaleykum wa rahmatullah